moo tax faaw ñu réagir ndax ñu mën a am liñ bëgg tey ndax Ndiori mii mën naa ni sama course yëpp moo ko doon dox kon tey bu lii amee rek day métti bépp nit ku ñuul fii ci diggante Mbacké ak Touba ñëpp la métti kon ñi ngi sàkku ndimbal dañuy sàkku ndimbal ci sécurité bi ñu sécurité booy yi nga xam ne ñoo yor jakarta bi lii nag ndogalu yàlla la Baye Fall kenn mënu ci dara suñu borom moo ko tuddoon faaw day am. waaw kay Moustapha Thiam di président de l'association des conducteurs moto de Mbacké tey nag ñu daje fii ngir naqarlu lañ daan naqarlu nag lañ waxaat ndax it du lu bees saa su nekk dafay am ci rawatina moto Jakarta yi nga xamante ni si taxi rek la ñuy def ngir xëy suba am ak njaboot goo xamante ne si war nañ leen a yor te amuñu beneen métier boo xamante ne si bënn na bañ mañ cee faj seen i soxla tax ñu dugg ci Jakarta ngir liggéey boobu ñuy liggéey nag di ci daan seen doole ay dërëm ak ñaar dërëm yi ñuy dajale ngir yot ko seen ak njaboot ñu leen di agressé à tout le temps di leen dab di sàcc seen i moto di leen rey lu ci ëpp soit bu fekkee nekkul agression rek mi ngi nekk ci accident ci kaw tali bi donc mu nekk benn insécurité totale boo xam ne am na ci biir dëkk bi mu doon loo xamante ni si metti nañu trop nag ndaxte saa su nekk bu dara xewee ñu ngi ciy dox di ci wax saa su nekk mais pour mu am saafara dafa jafe ci biir dëkk bi rawatina fii nga xamante ni si moom moo jëm yoonu sancaane insécurité totale moo fa nekk amul fenn foo xamante ni si mën nga fa jaar guddi bu timis jotee presque jaar fa sax day nekk jafe-jafe donc ki nga xamante ni si nag soutien de famille la nga xam ne dafa jóg ngir dem liggéey romb ñu kar ko dagg loxoom dóor ko jaasi ñi wax ne ñaari nit ñoo ko agressé bi nga xamante teg nañ ko torse bi mu daw jëm gauche après rek jëm à droite ngir bañ a daje ki nga xamante ni si moom moo koy arrêté fekk ne fi nga xam ne fa la féete fa la ko kooku dóor jaase loxo bi sur le champ la rot mu nekk image yoo xamante ni dafa ñaaw dafa ñaaw boo xamante ni si gën na ñaaw sax ci ki nga xamante ni si moom lañ rek mais loolu dafay jeex tàkk dafay jeex parce que ñun suñ décision bi nga xam moom lañ jël képp koo xamante ne dàqeeti nañ la nga sàcc mbaa nga agressé ñu dàq la ba jàpp la ak moto bi nga xam moom la yore amul kuñ koy jébal foofu lañ lay taal sa essence lañ foofu taal la waaw dootuñ fi nekkati nag dootuñ fi nekkati di négocier dañ koy jox alerte à tout le monde rawatina biir dëkk parce que dafa yomb jébbal la bu ko defee ñu atte la ay weer ñu yóbbu la après nga génnaat dem sa yoon ki nga xamante ne dee na moom ñàkk na ki nga xamante ni si moom ñàkk na loxoom imaginel kii lan lay liggéey après ana lan lay defati 20 ans la am nga xamante ni si li nekk ci addunaam dafa des lu bare ñu yàqal ko kon dafa doon loo xamante ni si loolu moom pare nañ ci sa dootuñ ko nangooti tey dootuñ ko nangooti ëllëg autorité li ñuy sàkk mooy l'insécurité bi ñu defar ci bu baax a baax xool ko ku mel ni maire bëgg nañ vraiment mu jàppale ñu ci lu bëree bëri rawatina comme que moom mooy le premier magistrat de la ville kon donc moom jàpp nañ ne war na mën a jël sax en charge yaakaar naa kii nga xamante ni si moom fi nekk nga xam ne incapacité am moom ñëpp xam nañ ne fi nekk actuellement pour mu liggéeyati problème la parce que loxo droite am la bi nga xamee ne moom lay defee lépp ku xam loxo droite xam ne àdduna lépp looy def ci nga koy defee kon donc kii yàqal nañ ko lu bëri kii ñi dee sax ko tane parce que ñooñu tëdd nañ xam nañ ne dem nañ mais moom fii mu toog di xëy di dund war a faj ay soxlaam du ko mën a faj fan la jëm kon donc mu doon loo xamante ne si ñu ngi koy xaar ci moom di ko xaar ci ñi nga xam ne ñooy autorités yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi di waxaat di alerté waat en même temps di wax aussi le président de la république le ministre de l'intérieur li nga xamante ni si mooy Mbacké insécurité totale moo fi nekk insécurité bu metti te loolu war nañ ci jóg war nañ ci wax ngir mën a jàppale surtout la jeunesse ñi nga xam ne bu la neexoon ñu dem barsax bu la neexoon aussi ñu doon ay agresseur mais dañu ñëw def laneen mooy créer seen emploi propre emploi kenn fekku leen ci ne leen kaay leen ma jox leen lii ku nekk dajale sa tuut ba nga am benn 400 000 francs jënd ko moto di liggéey xëy rek ñu yenn ko yóbbu nga toog voilà exactement li ñuy contribuer ci commune bi ñëpp xam nañ ko parce que kenn am chaque fin du mois laa la wax nii parce que li nga xam ne ni chaque fin du mois li nga xamante ni si moom la ñu dugal ci commune bi amul kenn ku fi dugal bañ nañ ko ba presque li ñuy vérifier ñiy taxaw ci kaw tali bi li ñuy vérifier ci ñoom duñ ko vérifier sax ci yeneen ñi ci des parce que taxi oto yeeg yeneen ñi ci des yëpp duñ leen vérifier ni ñu vérifier Jakarta dañ lay arrêté laaj la sa quittance nga wane sa quittance dem kon ce qui veut dire que ne toujours ñoom ñi ngi contribuer sa ñi ngi def leneen war mais dafa des nag dafa am loo xamante ni si nag dootuñ ko nangooti tey dootuñ ko nangooti ëllëg am na loo xam ne faaw ñu jëlee ko ñun suñu bopp nag parce que kuñ ci jàppati moom dañ la rey dañ lay taal sax nga xam ne loolu amatuñ loo xam ne dañ ko ciy defati bon daje woon nañ fekk préfet am na lu ñu waxoon la nga xamante ni si moo nekkoon plan d'action bi nañ ko exécuter ñu dox ko wax ko def ko na nga xamante ni si noonu la ñu waxee woon ca daje boobu ñu daje woon beneen bi ci topp le gouvernement ñu ngi koy wax l'insécurité bi nekk Mbacké na ci gën a jàpp parce que loolu def na loo xamante ni si surtout li nga xamante ni si moom mooy des formations jeunes yi dañ ko soxla bëgg nañ ay formation yoo xamante ni si après ànd ak suivi ak insertion
parce que nit ki mënoo ko former rek bàyyi ko mu dem faaw nga topp ko dugal ko ci loo xamante ni si dana ko jëriñ mais boo formé bàyyi parce que am nañ fi ay ñoo xam ne def nañ ay permis mais jusqu'à présent mi ngi seen poste parce que toppuñ leen te jàppale wuñ leen ci kon loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne si ñu ngi koy wax pour ñu jàppale ñu ci bu baax. Sénégal moo amatul sécurité nous sommes tous en danger que buñ ko waxee nous sommes en danger que buñ ko waxul nous sommes en danger man je crois que est-ce que Mbacké am na autorité je pose cette question nañu xool Mbacké ni mu mel c'est la ville la plus reculée du Sénégal Mbacké c'est un désastre que ñu wax ko que ñu bañ ko wax Mbacké amul autorité c'est moi qui l'a dit dëkk bi tey ñu ngi ci loo xam ni bu ñu ko waxee ça va pas bu ñu ko waxul ça va pas il y a des jeunes yu ñu jël bàyyi leen en rade di leen sacrifier ñuy rey di gaañ di jàpp di tëj te mujjul fenn ça n'aboutit à rien kañ la ñuy soxla la jeunesse kañ la ñuy dimbali kañ la ñuy dimbali doom yi qui sont les avenirs de demain xale yii la ñii bonuñu xale yu ndaw ñoo fi nekk koo ci xool tey mu ngi kër mu ngi jabar mu ngi ak i doom liggéeyuñ pour sànni liggéeyuñ pour fo kii ñu dagg loxoom bi yàq addinaam bi li mu doon liggéey lépp këram kër ndeyam ak kër baayam la ko doon yóbbu di soutenir sa famille maa ko yar xam naa li ci moom bonut te ku bon nekku ci ñi fi taxaw ñi ñëpp c'est des responsables nañu arrêté stigmatisation bi ñuy def Jakarta man yi nañ ko ba ils ne sont pas mauvais c'est des travailleurs comme tout le monde damay ñaan ndegam laa wax ndegam Sénégal am na autorité laa wax de waxuma Mbacké bool dama ne ndegam Sénégal am na autorité nañu dimbali doomu aadama yi il faut qu'on veille sur la population sénégalaise Sénégal couvrir ko yomb na 17 millions d'habitants la mais ñun ana réew yi nga xam ne c'est des milliards de personnes te dañ leen a collectionné téye leen benn place lan moo tax ñun kon xanaa ñun dañ jut ay nit ñun ñi nu am fii lan lañ wala nous ne sommes pas représentatifs wala bu fekkente ni aussi dootuñu ay population sénégalaise qu'on nous le dise nan ñu dimbali bon contre X def nañ plainte fu ñu war a jaar nañ fa ñu ngi déglu mais ñu ngi ñaan les autorités compétentes nañu ci taxaw lii metti na kii au moins dagg nañ loxoom malgré que addinaam c'est devenu un peu médiocre kenn du ni addinaam yàqu na ndax kuy dund rek yaa ngi ak sa addina mais sa vie est devenue médiocre bërki démb la ñu rey nit foofu gaañ fa doomu aadama fan la mujj njoori nit ku sympa la ku sympa ku yaru ku ma jox cër man amul ak kenn problème boo gisee Mbacké gi depuis ba mu gaañoog léegi dëkk bi ñëpp a ñëw fi fekk ko fi c'est parce que melokaanam su bonoon kenn du fi ñëw keroog bi ñu daggee loxoom 3 heures du matin il m'a appelé personnellement moom moo ma woo jël téléphone am woo ma maa ngi jànnatu ma ne ko dañ la faj mu ni ma kenn fajuma ñu dagg loxo xale 1 heure du matin jël ko yóbbu ko jànnatul mahwa mu fanaan fa ba le lendemain à midi ñu doog koo laal ana santé ana santé ana accueil jànnatu moo gën a pire ci structure de santé yi nekk ci Sénégal fa laa defee sama opération j'ai vécu des choses li may wax dama ko dund ay wutkati alal ñoo fa nekk c'est des guetteurs de fonds qui sont là-bas mais pas des hommes de santé. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey